kon su wujuru tedd wi war nga mën a am lii ci Abidjan gi. ba ma koy jàngal déggal mu ngi may fàttali damay fàtte nee na ba ma koy jàngal waa daan tey yàgg na. nee na sëñ bi nee na 80 laa ko jëkk a jàngal ca waa daan ànd ak soxna Ami Dieng loolu yàgg na ma nekk xale bu ndaw ak sama tabale yi di ko jàng sama daayira bi loolu yàgg na. nee na soo gisee mu ni ma jógal kóllëree tax. sama xel dafa dem fu sori. nee na xelam dafa dem fu sori. nee na xolam sedd na guy. jërëjëf Sougou. nee na mu ngi sant Habib mi fi indi. Habib waxoon na ma ko bu yàgg. Habib waxoon na ko bu yàgg. newoon na ma. Moustapha Mbaye dina ñëw. sama xol sedd na guy. bu ñëwee fekk sëñ Xaadim. bu ñëwee fekk sëñ Xaadim Guèye. sëñ Xaadim jërëjëf. Guèye yàlla na yàlla guddal fan yi wéral cër yi jërëjëf. baalu ak ñëpp nag ci jataay bu yàgg bii ndax ñëpp xam nañ ne suba moom bisu liggéey la te ñëpp xam nañ la xew yaa am sa koro te lépp di Serigne Touba kon maa ngi leen di jéggulu bu baax jataay bi ak toogaay bu yàgg bi maa ngi baalu ak ñëpp waaye ngeen baal ma ak benn minute maa ngi leen koy ñaan ndax loolu dañ kaa baaxoowul tàntal Serigne Jéeri Wadaan te yëkkatiwuñ fa hymne national bu Wadaan muy Sikaro Wadaan ngeen baal ma une minute rek ñu def ko buñ ko deful rek sama xol du sedd sëñ Cheikh Ngom bisimilah. Sougou fara la ilaha dara lu sant rek ak gërëm maa ngi jiital ci sama cant ak sama ngërëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax ñun bu nu amee jàmm rek Serigne Touba la du keneen ku du Serigne Touba ñu ngi sant Serigne Touba man tey jataayu tey bi damaa bëgg mu saf Serigne Touba damaa bëgg tey Serigne Jéeri laa wooteel waaye tey jataayu tey bëgg naa ñu sentir fi Serigne Touba ndax ñun dañoo amul ku du Serigne Touba. surtout nag ñun ñi nga xamante ne sëñ Ahmadou Tasrif moo jur suñu way jur te sëñ Ahmadou Tasrif amul ku dul sëñ Touba yar ko li nekk ci moom yëpp sëñ Touba def ko ci moom kon ñun ñu ngi sant sëñ Touba bu baax di ko santaat bu baax nag ci ëttam bii ñu tant di sant bu baax nag sunu kilifa yi diine yi fi teewu yëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk lislaam gi ñu bàyyi si lii te yëpp ñëw di si jiital bu baax Cerno Boubacar Bami kan bokk ci waa Medina Gounass way juróom bu jigéen di doomu sëriñ bi nga xamante ne moo sanc Medina Gounass mu ànd ak délégation bu mag bàyyee ko commencé yor fa jumaa ju mag muy sama kóllëre bàyyi yitteem yëpp ñëw ngir yàlla ak man maa ngay sant bu baax di ko gërëm ak délégation bi mu àndal kontaan naa ci sa ñëw bi lool li ma la wax ci biir rek moom laa lay waxaat fii ñëw yëpp baax na waaye sa ñëw bi de neex na ma lool yàlla na la yàlla fay ci barke yonent bi di nuyu bu baax tamit imam mosquée sénégalais bi nga xamante ne jóge na fi léegi bàyyi itam yëpp ñëw moom it maa ngi koy sant di sant bu baax ëtt diine yi fi nekk yëpp Tidiane Khadir Ñaseen ñëpp ñëw na maa ngi fi gis léegi Thierno Seydou Nourou Ba nuyu na ma fii léegi bàyyi ko Sénégal ngir yàlla ak bis bi muy sama xarit maa ngi koy sant bu baax di ko nuyu di nuyu waa kër sëñ Touba yi yëpp nag ahlu Mbàkke bayuma kenn ba sëriñ Mourtala sëñ Abdoulaye ñëwee rek mel na ne njabootu sëñ Touba ñëpp ñëw nañ sëñ Mourtala ñëw na fi kontaan ci bis bi yëkkati fi kàddu yi am solo wax ko fi yëkkati addi yi bari jox ma ko
ne ma maa ko def ci liggéey bi sëñ Jiiri Wadaan loolu maa ngi koy ci sant bu baax Mbàkke di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ba liggéey bi mu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa may ko kattan ba mu àggale ko di sant bu baax tamit sëñ Lahad Mbacke moom sëñ Moussa Xasaay. waaw ñëw na fii waaw sëñ Abdoulaye Mbacke nee na ñëw na fii doom sëñ Moussa Xasaay fekk na fi ay mbokkam yëpp nag sëñ Moustapha Mbacke ngi nii ak sëñ Abdoulaye Boussa sëñ Bassirou Mbacke ak sëñ Jili Mbacke ñoom ñëpp a ngi nii toog waaw ak sëñ bi Mbacke yëpp sëriñ Moustapha Amar borom Thiès ñoom ñëpp ñëw nañ sëriñ sëpp daal ñëw nañ ak sëriñ Cheikh Omar Touré bokk ci waa Koundouna waa kër Maama Kumba di sama xarit jóge ba Adjamé ak mbooloo mu bari di sama xarit mi ngi nii maa ngi koy sant di ko gërëm di sant ñi fi teew ñëpp di leen wax ne di sant tamit waa daayira bii nga xamante ni ñoom laa bokkal bis bi mooy daayira bii nga xamante ne mooy daayiratu Fawaidul Daarayni Serigne Aliou Thiam nekk ci bopp bi maa ngi koy sant di ko gërëm ci seen taxawaay ak suñu Omar Top ak mbooleem ñi ma seqal bis bi yëpp ñoom ñu jàpp ci bis bi lan boobu ba léegi nëpp la ko woon waxtu wu ne ñu ngi may woo di ma conseil waaw di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp waaye nag sama mag sama sëriñ sama kilifa dafa ñëw ci jataay bi muy sëriñ Mbacke Sougou mii di doomi sëñ Wadaan Sougou moom sëriñ Mbacke Sougou moom sëñ Jiiri Wadaan mi ngi nii toog di sama mag di sama lépp bàyyi yitteem yëpp démb la waroon a dem waaye daf ko yokkaat ngir bis bii maa ngi koy sant di ko gërëm jëwriñ ma Kumba Caam maa ngi lay nuyu di rafetlu sa taxawaay bu baax ndax kat yow moom sëñ Touba la fi tànn sëñ Touba la tànn sëñ Touba la fi teg te sëñ Touba lay aar la ma la waxoon nee naa la kenn du la aar yow sëñ Touba lay aaral boppam te yow yaa ngi yëg na sëñ Touba lay aar macha allah te dara waralu ko lu dul liggéey bi nga koy liggéeyal moo sell te rafet képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal sëñ Touba di ko rafetal di ko sellal incha allah na nga rafet njort sa bopp te xam ne maanaam jàmm rek ngay am kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax na bis bi nag dara taxul ma def ko lu dul feeñal liggéeyub sëñ Jiiri Wadaan man damaa bëggut ku dul sëriñ Jiiri aw ma ku dul sëñ Jiiri Wadaan te fépp fu ma dem incha allah fas naa yéene bu ma ko yëgee rek tàntal ka fa bis bii ma def yëg-yëg rek laa am ci sëriñ Jiiri yëg rek laa si am ba def ma def ko man fu ma yëgee sëñ Jiiri rek dama koy tàntal fu ma ko yëgee rek te sëriñ Jiiri man xam naa kan mooy sëriñ Jiiri ci man waaw xam naa kan mooy sëriñ Jiiri lépp loo xamante ne song naa ko ci mbiram ak fu mën a nekk rek ñeme naa ko bu baax a baax waaw kon maa ngi sant mbooloo mi nga xamante ne wuy si nan ma waaye maa ngi leen xamal ne tey jii maa ngi wàcc ci alxuraanu karim guddik tey jii lépp lu ma ñaan sunu borom dana ma ko may aw ma ci sikki sàkk loolu nag maa ngi ciy dogg ci barkeb Sëriñ Touba barke alxuraanu karim képp ku fi teew yal na sëñ Touba faj say aaju ci lu gaaw yal na màggal gi neex yal na ñu àddee yomb yóbbu la sëriñ Touba def ko ci yoon bi rek ndax murit moom ndamam mooy muy am waaw buy am rek lépp di baax tey jii ku dem Touba xam ne murit yi amuñu moroom waaw ku dem Touba da nga xam ne murit ay jàmbar dëgg lan lu fa nekk kenn defu ko fa lu taalibe sëñ Touba yi ku dem Dakar tey jii xool jumaay sëñ Touba ja fa ne da nga xam ne murid yi ay jàmbaar lan kon yéen murid yi liñ leen di ñaanal ñun murid yi liñ leen di ñaanal mooy yàlla yokk seen wërsëg may leen gudd fan ba liggéey buñ bëgg a liggéey sëñ Touba ñu man ko suñu lépp nag mi ngi ci liggéey sëñ Touba li fi ñi ngi fas yéene di liggéey sëñ Touba di joxe addiya incha allah mbir ñu duñu gën a yomb waaye li fii nag ñi ngi néewal suñuy addiya néewal mbirum sëñ Touba ginnaaw rek la ñuy jëm kon nañu gën a góorgóorluwaat ci liggéey sëñ Touba te xam ne moom rek moo fi nekk maa ngi sant bu baax nag sama way jur di ko ñaanal yàlla sëñ Mama Sougou tey si suba rek woona ma di ma ñaax di ma dénkaat di ma wax naan naa gën a góorgóorluwaat ci bis bu baax na ma incha allah lépp loo xamante ne yaa ngi koy wotal sëñ Jiiri Wadaan da nga ci am ndam ndax xam naa sëñ Jiiri fan toll ci sa xol sama way jur wax na ma loolu ci suba moo tax ma rafet jot bu baax na bis bi incha allah dina réussir kon bés bi réussir na ndax la ma bëggoon man am naa ko waat naa ko Sëriñ Touba la ma bëggoon ci bis bi yëpp am naa ko kon man sama xol dafa sedd moo tax ma jàpp ne xol bi sedd bii ma am rafet naa njort bu baax lu ma ñaan suñu borom dana ma ko nangul tey jii aw ma ci lu may sikk sàkk
awma lu may sikk sàkk ne lu ma ñaan suñu borom ne démb jàng naa kaamil boo xamante ne démb laa ko commencé mu jeex démb la ma xat moom la ma ci ñaan mooy maa ngi ñaan yàlla ku teew fii yàlla na yàlla faj aajoom moo tax ma rafet njort bu baax a baax ku fi teew sa aajo dana faju sant nañ ñëpp sëriñ Xaadim Gueye nag day sama xarit di sama mag di sama lépp yàlla dogal ba ma ko waxee bis beeg léegi man na daanaka ñaari weer mënuma incha allah saxoo nan ko jàpp nan ko buñ demee ba bis bi gën a jege dinaa la woo ñu wax ci daanaka semaine boobu yëpp yàlla dogal ma koy woo waaye fekk na am na ay programme yu bëree bëri ba yàlla dogal bi mu ma joxee maanaam ba ma joxee accord am ak léegi sax macha allah taxul mu yàgg waaye ma leen wax ne dara ñëwam gi dara warulu ko lu dul Serigne Touba Serigne Touba rek moo ko ñor fépp fu ko nit woo fu mu mën a nekk bu mënee dem dina ci dem ma leen a xamal ne ñëw bii mu ñëw fii ci man ajuma ci dara laajuma ci dara sonaluma ci dara ba ma ko waxee rek dana ma incha allah buñ ko mënee rek danañ ñëw ba mu demee ba man ko woo ma na ma mën naa ko ma ne ko incha allah kon maa ngi lay séntu Gueye looloo ko indi fii maa ngi ñaan nag ci mbooloo bi bala ma ngay jox kenn muy jàng kii maa ko fi indi moom sëñ Xaadim mii yàlla dogal na ne tey guddi bisub tey jii bu fi ñëwee nii ginnaaw yàlla xam naa ne sama bis bi bokk na ci may sàkku ci mbooloo mi ci barkeb Serigne Touba nan ma fekk fii jox ma addee Serigne Touba ma jox ko te képp ku ma ko jox maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Jéeri bul dee mukk te amoo ay milliards képp ku ma ko jox da nga am ay milliards incha allah maa ngi koy ñaan ci barkeb Serigne Touba ma teral ko waaw. loxo ak loxo nag laa soxla képp ku may jox na ñëw fekk ma fii jox ma jox waaw. waaw ku ma ko jox da nga am milliard. mi ngi noonu. waaw dinañ ko sant bu baax. kon bu ko defee sama xol sedd na te lii ma ñaan rafet naa ci njort ndax alxuraan lu ko ëpp doole amul. te ñaan nañ ko ci alxuraanu karim ñaan nañ ko ci barkeb sëñ Jéeri man maay ki nga xamante ne dara taxul ma di ko wax du caagi ni bëgg ku ma gëm wala lenn moo tax ma koy wax wat naa ko ci sëriñ Jéeri waran sugu lu ma ñaan ci sëriñ Jéeri suñu borom wat na ko te maa ngi koy gën a ñaanaat lii nga xamante ne moom ngeen ma jox yaakaar ko yàlla na leen ko suñu borom wan ci lu gaaw léegi ngeen gis ko ku say bunt dëgëroon na woyof toy waaw barkeb sëñ Touba di leen sant bu baax di beral cant nag njabootu sëriñ Jéeri Wadane gi fi nekk ñi nga xamante ñooy taalibe sëriñ Jéeri Wadane muy sëriñ Ahmadou Tasrif Tall ñu tuddee ko sama maam moom ñu bokk turandoo mu yaakaar sama waajur sëñ Mama Sougou am na ci taxawaay bu yaatu moom njabootu sëñ Jéeri gi fi nekk yëpp sëñ Modou Thiam mu topp ci ginnaaw ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen njaboot gi ñëpp sant naa leen gërëm naa leen maa ngi beral cant nag goo xamante ne yéen ñëpp maa ngi leen koy seedeel ci ñaari jëmm yoo xamante ne mënuma leen a fay kenn ki mooy sëriñ Mor Ngeraan mii toog keneen ki si des mooy sëriñ Paate Mbeng mii jàppale nan ma jàppale goo xamante ne du ma ko seedeel kenn ku du sunu borom du ma ko seedeel kenn ku du sëñ Touba jàppale nan ma lool ci yëgle bi ci mbooloo mi maanaam jataay yi ma doon dem rojo yi sax bu ma ci bëggee dem bu ma mënta dem damay wax sëñ Mor Ngiraan demal ma nga taxawal ma fa. ñëpp gërëm naa ñëpp na ma ñëpp digloo sëñ Xaadim Gueye mii daal sëñ Xaadim Gueye mii daal na ñëpp xam ne ñor na ma lool ñor na ma de waaw ñor na ma lool na ma ko ñëpp diglul waaw sëñ Mor Ngiraan li nga war a wax ci sëriñ Jéeri yaatu na waaye xam naa ne danañ la jox nga barkeelu nit ñi jariñu ci leen war a xam ci diggante sëñ Jéeri ak sëñ Ibrahima Diop buñ paree sëñ Paate Mbeng moom wàllam yaakaar naa moom may na ko sëñ Xaadim après ñu jox sëñ Xaadim nag ñëpp diglu sëñ Xaadim sëñ Cheikh Ngom bisimilah bis baa ngoog yow it moom bisul sëñ Jéeri la sant naa ñëpp daal gërëm naa ñëpp Di